nuy naa ñëpp fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan mox li xew ci réew maskano sunu gaal gi yëgle kaay ginne or que jéeri day ba ñu ànd ak l'observateur ba yegg fa lanu fa fekk yéeme te doy waar mbir mu doy waar kay fa xew benn waay bu ñàkk fayda yëgle kaay gi ne koo xamante ne xamul li mu bëgg moo doon góorgóorlu ni day yegg ci genn jigéen joo xamante ni daawannu lor waaye xale bu jigéen ba yëgle kaay gi ne fulla ba fulla jeex nit du ko gën a am fulla ci réew moom daal la mu def rek moo di bàyyi ba waa ji sumeeku ba deeni moo ca ne yëgle kaay gi ne mu langaa mu ca waa yàlla la nga mu ci ay awram bës ba ñépp yëg pexe du wees du jeex fulaay jaay Dakar maa la ko wax léegi ko yëgle kaay ni ma kaay ma waxate la lii man daal yéemu naa ay xale yu ndaw di juróom-ñaari mineur ca cité mixta lañu jàpp yëgle kaay gi ne fekk leen ci mbir mu yéeme te doy waar yëgle kaay gi ne ma xale yi tey ay lesbiennes lañu ëpptu la ngooy leen waaye 24 heures ñu wàccaat leen cey lii ay cité mixta gi moom xuma lan la waaye dalalul xel waajur yi tol nii nag askanu sunu gaal tiit jaaxle lañu def ma ne sunum xel dalul ndax feebar bii di wëju turu Kirima Congo mi ni sa mbax ci réew moom Kirima Congo day yëgsi na ci réew mi ab buuse la njëkk a dal di ko faagaagal faat ko moom feebar bi day wàlle wóowóo l'observateur yëglekaay dikk na def enquête ab liggéey bu yaatoo yaatu ci mbir mu ni mel moom buuse bii ci faatu fa mu dëkk ca ci def faja yëglekaay gi ne déplacement yi mu doon def diggante Njaaréem ak Kaffrine 87 personnes yi ñu nemmeeku ni am na contact ak ñoom résultat examen yi yëpp a ngi ci yëglekaay bi soit yëglekaay ne ma kaay ma wax la feebar bi ñan la gën a yëpp ñi nga xamante ne dañuy liggéey ci wàllum élevage ñi exploité agricole ñi nga xamante ni ñooy liggéey ci abattoir yëglekaay gi ne ba ci vétérinaire yi bés bi la jour yëglekaay ni ma feebar bu bon bii di Kirima Congo détecté nañ ko ci réew mi askanu sunu gaal ba am benn dese kon nanu wat wopp si daal day faat laas yëglekaay ni ma ki faatu te doonoon ku sori lool ci wala seen journaliste yi yëglekaay gi ni ma presse yi kay ñàkk nañu ko diis ci ñoom ko yëglekaay bi di pee moo di un bon modèle absolu Mame Less Camara wuy ji na boromam modèle ba dem na taskatu xibaar ba dem na yëglekaay gi di l'observateur ni ma njiitum réew mi président Macky Sall ngir delloo ko njukkal sësti ci jëmi boppam di école bi nga xamante ni mooy former journaliste yi aw turam day lañu ko fas yéenee jox Vox Pop yëglekaay ni ma moom kay bu kenn waxati sësti fi mu toll nii tembe jël na turu Mame Less Camara ku bëri woon qualité ki valeur yëglekaay gi ne nekkoon koo xamante ni day former ay journaliste wuy ji na boromam quotidien yëglekaay ne ma woote gi nga xamante ni moom la njiitum réew mu woote dialogue gi la day yëglekaay gi ne tas na divisé na yeewi laa la wax ay morceau ci jamono ji nga xamante ni Khalifa Sall nangu naa wuy ji njiitum réew mi président Macky Sall ci dialogue bi lee Ousmane Sonko taxaw na lànk kandaar le temps mooy quotidien yëglekaay ne ma Mimi Touré Ousmane Sonko daal ñoom ñaar ñépp lànk revue de presse du jour ko xamle café balaa neex saf-sap ak jar Khalifa Sall nag nekk ci nii wii nii non pour l'instant Vox Pop yëglekaay ne ma ak lu mën a xew daal Khalifa Sall la mu fësal xamle ko moo di l'essentiel mooy naa doonub candidat rek moo xam mbir mi jaar ci modification du code électoral mbaa sax mu doon un projet de texte mën naa doon candidat rek moom nag ne socialiste bu sotti la te day des di wéy di doon socialiste ba faaw pour ça yëglekaay ni ma dialogue bi nga xamante ni moom la njiitum réew mi woote daa divisé partagé opposition bi 1000 morceaux laa la wax bés bi la jour yëglekaay moom la mu fësal xamle ko moo di Macky fissure Yewwi Askan Wi daggte na ko de Khalifa Sall taxaw ni dialogue dina am par force doolay mbaam Sonko ni dialogue bi daal dara taxu koo jóg lu dul daal di maa liquité man Ousmane Sonko jële ma fi waaye itam fexe ba validé 3e mandat ci réew mi le mi mu turé ni kaay leen taxaw leen PDS demul wuy ji de PDS ci jëmi boppam ak waay daa bokk ci organisateur yi di la teg ma ni ko organisateur la bu ko kenn wooweeti participant ma ni moom moo organisé mook Macky Sall Malick Gakou ak ñamu àndal lànk ba kandaar de ay jeune am ni ko bañal woote gi lee l'évidence yëgle kaay ni ma ci jooju la jamono nag Ousmane Sonko ma ngay woo ay partisans ni leen waajal leen combat ndax kat moom jàpp na ne pexe dialogue bi bu sottee moom Ousmane Sonko du bokk ci élection yi de direct news yëgle kaay ni ma Doudou Kade moom ma ngi koy yekk lu mel ni xeme moom Ousmane Sonko ñu dem Vox Pop yëgle kaay ni ma ku ne xam na ni démb la woon le 1er mai ubbil yéene kaay gi di bis bi nga xamante ni moom la ñu jagleel liggéeykat yi ci réew mi askanu sunu gaal gi lee jiitum réew président Macky Sall wax na ak ñi nga xamante ne ñoo naan ko yokkal salaire jiitum réew mi wax na de droit au bi nee na leen nguur gi mënatut a yokk benn salaire kasi afaga c'est fini waxi tubaab moom jiitum réew mi day ne def nañ lu no man jiitum réew mi tey wax na ne bu fekkente ni dafa am ñu taxaw naan nguur gi deful dara ci dundu gu seer gi ci réew mi askanu sunu gaal gi waay ñooñu fay ñu naar bi xolomam nag ni leen kaay nag désormais nag loi bi dañ koy appliquer nag te duñu ci dellu ginnaaw yootaa képp koo xamante ni grévati nga benn fan jàppal ni fan boobu ñàkk nga ca bisub salaire kenn dootul grévati ci réew mi ñu lay fay ci bis yi nga xamante ni moom nga gréw de tool ni xam nga lu nu tal assurer l'emploi des jeunes taxaw ci infrastructure yi lée libération yëgle kaay ni ma waaye njiitum réew mi daal la mu xamle moo di ay waxi salaire ay yokki salaire moom bu ko kenn waxati mën a tuta ne ci naka noonu ñu daw waaxu wuti wéq jiital ga Lions yi yëgle kaay gi ne sunu gaynde yi ndaw yi di football ci U17 bi kan bi ubbil yéene kaay bi wone nañ seen bopp ci Congo daal di leen di
gañ benn bal ci dara. stade yëglekaay ni ma kaay ma wax la ñeenti lions yi de wane nañ seen bopp bu baax a baax ci week-end Boulaye Dia Iliman Ndiaye Jacobs ak ki nga xamante ni moo di Bamba Dieng jóge ci wéq jiital gi dem ca jàggi ruur ga yëglekaay gi ni ma sunu làmb ne Quench wane na boppam ki nga xam ni moo di Lac Rose ubbil yéenekaay gi rijjee na ko ba pare nag taxaw moom Quench yokk yaakaaram ci làmb ji lee laaj ponkal ëpp talaw ka mu laaj moo di guy gi mën na ko mënu ko lu ci am ba des daal lépp dina leer sëy laatiir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jàggeen jëf jërë ngeen jëf jàggeen jëf mbokk yi xarit yeeg dëkkandoo yi démb nekkoon fête du travail ñu ñaanal ñëpp ñi nga xamante ne rek ñu ngi jóg di yëngu di xëy di dóori waar ngir bañ a gobar jaas wax naa ko ba sonn gobar jaas mooy tibb añ ci reer loolu lay tekki xam leen ko nag mooy comme nga togg añ amoo loo toggee reer nga tibb ca añ ba ab reer waaw donc ñi nga xamante ni xëy na liggéey ngir bañ gobar jaas ñëpp ci réew askanu sunu gaan ñu ngi leen di jaajëfal di leen wax ni liggéey mooy gàllaaju doomu aadama liggéey mooy tax nu fonk la liggéey mooy tax nu wekk la liggéey mooy tax foo taxaw ci mbooloo ak fu mën a doon sa famille say xarit sa mbootaay ak fu mën a doon daal nit ñi jox la sa cër ak sa gëdd donc métier mu ndaw amul nit jaay na ay picc ba tabax ci ay étage kon métier mu ndaw amul nanu góorgóorlu café boo ko mënee jaayal boo mënee jaay ay kuddu jaayal boo mënee yor ay termus di wër jaayal dinaa leen wax benn histoire benn booy boo xamante ni dafa bàyyi ko woon ca Kaffrine bi muy jógee Kaffrine bëgg a dimbali ay waajuram bëgg a teral yaayam moo tax mu bawoo fa waaxu wut si Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar ngir liggéey moom daal nee na day liggéey si yorul woon 1 franc ci poosam bi mu ñëw oto bi wàcc ko mu leer ko ni fii mooy garage bi mu wàccee garage xool gauche xool droite xamul fu mu jëm nee na ma gestu gis koo xamante ni day jaay ma dénk ko sama bagage maanaam saak si ma yoroon defoon sama quelques yére mu dénk ko ni naa dugg ci dëkk bi muy wëreelu moom nee na li muy wër yépp mi ngi xool fu mu fanaan wala ku ko dalal wala ku mu xam au moins waaye gisu ko la mu def moo di ñëw fanaan ci néegu yàlla bi jàkka ji julli fanaan fa xëy julli fajar jóg ni day wëraat dëkk bi di wër ba àgg côté rond-point Ngent gis ay jeunes yoo xamante ni bu ñu xëyee lii doon seen yitte du lenn lu dul jël seen ay peel jël seen ay li nga xamante ni moo di seen ay turaleki ay martok yu ni mel dem defi manœuvre maçon ngir ñoom it am lu nu satisfaire seen ay besoin jeune bi nii bëgg naa dem de waaye ñii xaw ma leen te yoruma benn jumtukaay bu ma mën a may ma dem ànd ak ñoom bal ma dugg ci marché bi rek bi mu duggee ci marché bi di xool ñuy jaay mu gis yàlla mi dara tëwul dogal mu wëlbatiku rek daje kenn koo xamante ni seen kër la yaroo te nekk Thiès kooku ni ko looy def fii mu ne ko man de damaa liggéey si looy liggéey amaguma foo dëkk amaguma fooy fanaan amaguma mu ne ko segam deme na noonu kaay ñu dem sama kër naka la ñu yegg këram ñu fanaan fa mu jox ko mu lekk jox ko mu naan fa mu luyee mu wëlbatiku ñëwaat àndaat ak moom marché boole kook benn waay ne ko kii sama xarit la sama rakk la sama lépp la su ma sañoon nga ràngal ma ko ay fiil xam nga lan la ko ràng ay fiilu chargeur téléphone yii ak ay écouteur waa ji ne ma yor ko wëreelu affaire bi xaw a dox ma ñëw versi
waaji ràngaat ma waaja luyel ma ab néeg di ma ci jàppale may xëy di wëreelu ak samay fil ak samay chargeur affaire bi xaw a dox ma ñëw versi dem ba benn instant ma commencé yokk ci ay pochette dem ba benn instant ma dem ba daajlu ab taabal mooy taabal yooyu gars yi jaay chargeur yi ak pochette yi di yor ak fil yi ma teg ko ci dem ba benn instant wut fu ma koy teg taabal ja dem ba benn jëmmi jamono am ay clients yi may fekk si dem ba jëmmi jamono mbir mi di dox ba ma commencé di ci tedd bokk ci ay natt commencé di ci tedd ku ne xam na la ca des mooy lan wut ay kër ay terrain tedd kon métier mu ndaw amul mbokk yi foofu laa yemale histoire bi ba beneen yoon métier mu ndaw amul kon nañu góorgóorlu tey maa ngi jéggalu café gi waroon naa ko xelil ñi commentaire ñëpp di leen wax ni commenté leen yéen ñëpp te xam ni suba ak jàmm ak salaam dinaa leen xelil café dama indi woon rek histoire bi juste pour xam le ni liggéey lu am solo la ak it bañ a xeeb liggéey mën na la dimbali tey jii ki ma leen di wax ni mi ngi jaay ay iPhone mi ngi jaay ay téléphone mi ngi jaay lépp donc métier mu ndaw amul kon nag mbokk yi xarit yeeg dëkkandoo yi ñu tàggoo leen foofu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam yàlla na ko yàlla def ci askanu sunu gaal seen mbokk seen xarit Fall Damel jërë ngeen jëf